على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Saxawgi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. dañoo ñëwoon fii tey ci Saxawgi fekk fi docteur Issa Ndiaye muy liggéeyal Serigne Touba ci bokk ci jàmbaari Serigne Touba yi ñu bëggoon koo laaj tuuti rek ci hôpital yi ni muy doxee ak jamono yi xat-xat màggal geek. defal waa Saxawgi TV di seen liggéey seen doxalin seen compétence seen engagement seen détermination maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. nan nga gisee taxawaayu hôpital yi fi mu nekk nii ndax màggal gi jàngoro yi bari nañ xat-xat yi bari na nan nga gisee taxawaayu hôpital yi. ak Touba nu muy doxee fi mu nekk nii. hôpital yi moom seen taxawaay daanaka mënuñu wax ne taxawaay yëpp benn la seen taxawaay rek mooy fas yéene bis bi nga xam ne dañ ko dëgmal di bésu 18 safar fexe jël seen i matuwaay pour li nga xam ne tey mooy lëmbee jamono ji di lëmbee àdduna muy feebar bi ñu am ci ay résultats yu wér. gën a moytu résultats yi aussi pour ñu am ko il faut ñu sàmmanteeg charte yi kër docteur. di moytu tere yi di jëfee ndigal yi waaw loolu daal moom ci lañ nekk actuellement incha allah waaw gis naa ne moom bu ñu moytoo tere yi di jëfee ndigal yi que docteur incha allah rabbi moom mën nañ am résultat yu bien yu ci màggal gi waaw gis nañ dafa xew màggal nañ ba pare am 0 cas waaw te ren it lu ko raw lañ bëgg waaw te it loolu lu ñu ko may daaw mooy di wéyee ndigal que docteur yi di ragal ay di bàyyi ay tereem. ndax hôpital yi am na ay maanaam kii yu ñu leen génneel ay jumtukaay yu bees ak ay ndimbal yoo xam ni génne nañ ko ci màggal gi. hôpital yi aussi xam naa ni du ma mën a wax ci hôpital yëpp waaye hôpital bi nga xam ne fa lay yëngoo di hôpital Ndamatou. muy Mouhamadou Moustapha Souran. doon na jàmbaar joo xam ne moom xaarul état ci dara. xaarul gouvernement ci dara lépp loo xam ne soxla askan wi la. incha allah rabbi ma nga ca guddi ma nga ca bëccëg lépp loo xam ne aussi fas na ko bëgg na ko def ngir askan wi ma nga ca ba kere état di ko ca fekk loolu moom xaaru ci état xaaru ci gouvernement xaaru ci kenn. faaza allazina xaafazu ala siyam shahir bihi ughliqa babun lil iyam. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Saxawgi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. شهر به أغلق